94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yi nga xam te leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal lépp suwaatër cey lépp suwaatër xam naa daal man bi journal jaaxal na ma man waaw maa ngi leen di siyaar ñëpp nag voilà gis ngeen ko waaw kawteef waaw xam naa daal ñi moom xàmmee ngeen leen ràññee ngeen leen ci réew mi ñu nekk ñoo xam seen image moom kenn dootu ko werante fii ci biir réew mi voilà Ndeye Khady Ndiaye nag man dama yaakaar ne xam naa ni ñaari ati kaso yi ak ba pare nag alamaan bi daal maanaam moom daal faaw daal mu ndàmpaay man da jombi naa man xam naa réew mi daal a ngi noonu rek waaw Ousmane Sonko nag moom nañu ñaan rek voilà mu taneeg jàmm ba dellu ci ay bokkam waaw dañ ko war a libéré daal voilà ndax xam nga Sénégal moom benn bopp la kenn mënu koo xaar ñaar waaw l'Observateur nag bari na ñoo xam ne moom dañuy wax ni journal bi moom sa waay ku xëy du ko déglu sax moom mooy loolu waaw yu bari daal nee na moom xam na ne waxuma dara waaye di gis seenum bind sax waaw loolu nag sénégalais yi ko wax bari na sénégalais yoo xam ne moom fi mu toll nii yaakaar dañ ko boycotté moom waaw bari na ñu ko boycotté de waaw am na ñoo xam ne boo nee l'Observateur a ngi nii sa waay ñu wëlbatiku waaw mais nag xam nga Sénégal moom noonu la am na ñoo xam nag moom ba léegi ñu ngi koy jënd waaye am na ñoo xam bëgg na koo jënd moom waaw soxla wuñ ko sax waaye am na ñoo xam nag soxla nañ ko Sénégal a mel noonu ñii dañuy jaar fii ñii jaar fii voilà kenn ku nekk fa ngay jaar waaw mais en tout cas daal lu ci mën a am moom xam naa ne moom bu tiitiree wala mu de mu génne ay article am moom beneen affaire la moom c'est xam naa daal moom mi ngi noonu rek waaw moom daal war nañoo xoolaat bu baax a baax Sénégal ñoo ko bokk kenn mënu koo xaar ñaar waaw ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dañoo war di xàccundoo di dóorandoo lii yëpp day jàll te bu jàllee damay bañ ñu ñaaw ci de waaw ñu ñaaw ci dal lay bañ te bu boobaa dellu si waat dootul ndax da ngeen a dajeeg ñu ngeen xam ne nii duñ baale ba noppi tamit duñ la may dara waaw te amul baale waaw dajeeg ngeen ak génération boo xam ne nii fi mu toll nii ñoom duñ baale de waaw